asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. suñu gaynde yi nga xamante ne ci ñaar fukki at la ñu toll jëm suuf muy U20 yi tey jii daal dañuy jouer seen match bu njëkk ci li nga xamante ne mooy coupe arabe seen diggante la woon ak Liban gaynde yi nag dañoo daal di dóor 5-1 ñi nga xamante ñoo di libanais yi juróomi bal ci benn ci match bu njëkk bi nga xamante ne tey jii daal dinañu koy am seen diggante ak équipe boobule mu nekkoon nag match bu njëkk bi nga xamante ne moom la ñu doon ubbee tournoi bi. war nañu jouer nag seen ñaareelu jongante gi ci alxames bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal en attendant ñuy dem ci loolu ñoom wane nañu seen doole ndax 5-1 la ñu dal di dóor équipe nationale bu Liban. ca bitim réew équipe nationale bu France moom daal dinañuy qualifié ci huitième de finale yi gannaaw bi nga xamee ne tey ji Belgique dañoo dal di dóor Finlande kon français yi ñoom daal dinañuy qualifié balaa ñuy jouer sax seen match bu mujj bi nga xamante ne war nañu ko am seen diggante ak Portugal. ci àllarba ji lay doon français yi nag dal dinañu am lu toll ci 4 points jamono yi 4 points yooyu la moo leen jàllale ndax groupe bi nga xamante ne mooy groupe bu Belgique bi ki nga xamante ne mooy Belgique mooy kenn ki nga xamante ni am na ci 9 points ñi des ñëpp 3 points la ñu am muy Finlande Danemark ak sax ñi nga xamante ñoo di Russie waaye nag jamono yi Danemark moo daal di jàll nekk ci deuxième place bi ndax goal différence moo ko daal di jàllale. français yi ak seen i 4 points dal di leen qualifié loo gannaaw bi nga xamee ne joué guñ sax match bu mujj bi war a dox seen diggante ak Portugal li ñuy xëccoo rek ci match yooyu la mooy jeexalee premier wala deuxième place bi. Angleterre moom seen ñaari joueurs yi nga xamante ne mooy Ben Chilwell ak ki nga xamante ne mooy Mason Mount wóoragul ndax dinañu mën a joué seen match yi ndax jamono yi dañu leen ber li ko waral nag mooy gannaaw bi nga xamante ne dañoo amoon contact ak ki nga xamante ne mooy Billy Gilmour bi nga xamante ne moom joueur Chelsea football club la bi nga xamante ni mu ngi joué ak Scotland muy Écosse ci li nga xamante ne mooy coupe d'Europe bi. moom sax moo nekkoon homme du match ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Angleterre ak Écosse waaye nag moom kooku nga xamante ne mooy Billy Gilmour dañ ko daal di testé positif loolu war na sax moom du mën a bokk ci match bu mujj bi nga xamante ne ñii di Écosse war nañu ko jouer ci phase de groupe yi. waaye ñaari joueur Chelsea football club yi nga xamante ne mooy Ben Chilwell ak ki nga xamante ne mooy Mason Mount nga xamante ne dañoo amoon contact ak joueur boobule ñoom nag jamono dal dinañ leen di ber kon wóorugul sax ndax ñoom dinañu mën a jouer waat ci match yi nga xamante ni ñii di England wala Angleterre war nañu koo jouer ci fan yi ñu dëkkmal. ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé waxoon nañ leen fii niki démb ne moom dafa daal di woon am blessure bi nga xamante ni du mën a bokk ci match bu mujj bi nga xamante ne France war nañu ko jouer seen diggante ak Portugal. kayiti xibaar yi sax doon xam le ne ñu ngi koy séntu ci huitième de finale buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Ousmane Dembélé moom tournoi am jeex na du mën a jouer waat benn match ci li nga xamante ne mooy coupe d'Europe bi kon nag daal dinay ñibbi ngir mën a faju ji buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Dembélé moom daal dinay pare ci li nga xamante ne mooy compétition bi di coupe d'Europe bi. ki nga xamante ni nag mooy kii di Thomas Müller moom itam daal dinañ am benn blessure bi nga xamante ne bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom du mën a jouer ci match bi nga xamante ni Allemagne dinañ ko jouer seen diggante ak Hongrie mu nekk ci àllarba ji muy nekk match bu mujj ci li nga xamante ne mooy groupe boobule jamono yi nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kii di Thomas Müller wóoragul sax ndax dina mën a jouer ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yooyu amagul dara lu ci leer waaye ak lu mën a xew moom match bii nga xamante ni Allemagne dinañ ko jouer seen diggante ak Hongrie moom kii di Thomas Müller du ci bokk ndax dafa daal di am gaañu ci genou bi. ki nga xamante ne mooy Lucas Zidane nekk doomu Zinedine Zidane bi nga xamante ne jamono yi mu ngi jouer fële ci club bi nga xamante ne mooy Rayo Vallecano nekkoon ci deuxième division bu Espagne ñoom sax ñu dal di dóor Girona ni ki démb dal di qualifié maanaam monté ci li nga xamante ni mooy première division bi muy La Liga kayiti xibaar daal dinañu wéral ne ki nga xamante ne mooy Lucas Zidane amaan na sax mooy doon joueur bi nga xamante ne mooy titulaire ci club boobu di Rayo Vallecano gannaaw bi nga xamante ne dafa nekkoon en tant que deuxième gardien ndax ki nga xamante ne moo nekkoon premier gardien bi jamono yi mu ngi joué ci coupe d'Europe bi ak ñi di waa Macédoine ki nga xamante ne mooy Lucas Zidane nag moo doon góolu ci li nga xamante ne mooy play-off yi waaye performance yi nga xamante ne daal dina koy wane buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom doomu Zinedine Zidane bi di Lucas Zidane amaan na mooy doon titulaire ci club boobu nga xamante ne mooy Rayo Vallecano ci fàttali nag moom Zidane bi nga xamante ne mooy Lucas Zidane ñu ngi ko daal di formé ci club bi di Real Madrid waaye nag ni ki daaw la fa daal di woon jógee dem fële nga xamante ne mooy ci deuxième division bu Espagne jamono yi nag daal dinay dellu siwaat ci première division bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ak club bi di Rayo Vallecano. transfert ki nga xamante ne mooy Çalhanoğlu nekk joueur AC Milan moom nag kayiti xibaar daal dinañu wéral ne dina bàyyi AC Milan daal di dem signé ak club bi nga xamante ne mooy Inter de Milan moom ki nga xamante mooy Çalhanoğlu ndax kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi contrat am ak ñii di waa AC Milan ci semaine bii ci la war a jeex waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar ba tey kii di Çalhanoğlu dina dem ni def li nga xamante mooy visite médicale am ni ki suba ak Inter de Milan bu lépp jaari yoon dina dal di signé contrat wu ñetti at bi nga xamante ne dina ko téye foofu ba juin 2024 ak ñii di waa Inter de Milan. kii di Harry Kane moom kayiti xibaar dal dinañuy wéral ne ñii di Manchester City dal dinañuy def offre bu toll ci 100 millions de livres muy xaalisu Angleterre 100 millions yooyu la buñ koy xayma sax mu ngi toll ci 120 millions wala 115 millions d'euros
kayit di xibaar dal nañu wéral ne Man City dal dinañu koy tegal ñi di waa Tottenham ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Harry Kane buñ sukkas na ko ci kayit di xibaar nag ñi di waa Tottenham dinañu def ay pexe ngir mën a delloo offre boobule waaye ki nga xamante ne mooy Harry Kane moom dal dina leen di tàggu dal di leen xamal carrément ne moom day dal di bàyyi club boobule day dem loolu waral na ba ñi nga xamante ñoo di Tottenham amaana duñu am benn choix lu dul jël li nga xamante ne mooy xaalis boobule waaye nag utee na loolu ak li nga xamante ne moom la Tottenham di laaj ci jamono yi ndax ñu ngi laaj lu toll ci 120 millions de livres ñi nga xamante ñoo de Man City nag ñoom pare nañu sax teg ci li nga xamante ne mooy benn joueur ci li nga xamante ne mooy 115 millions d'euros yooyu le ngir war a mën a jot rek ki nga xamante ne mooy Harry Kane. André Silva nekk international portugais moom attaquant la bi nga xamante ne mu ngi évolué ci club bi de Eintracht Francfort kayiti xibaar yaa ngi wéral ne jamono yi moom ki nga xamante ne mooy André Silva ñii di waa Arsenal bëgg nañu ko signé jëlee ko foofu la ca Allemagne njëg gi nag ñi nga xamante ne ñoo di Arsenal lu mu gàtt-gàtt dinañu fay lu toll ci 34 millions de livres ngir war a mën a signé attaquant 25 ans bii nga xamante ni mooy kii di André Silva. Sergio Ramos moom kayiti xibaar yaa ngi wéral ne amaan na dina dem fële ci Italie ci club bi nga xamante ne mooy AS Roma gannaaw bi nga xamante ne ancien entraîneur am bii nga xamante ne mooy José Mourinho bokk na ci ñi nga xamante ne jamono yi bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos kayiti xibaar wéral nañu ne kii di Mourinho ak AS Roma dinañu def lépp lu ñu mën ba war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos daal di koy yóbbu foofule ca AS Roma. FC Barcelone ñoom buy sukkandiko ci kayiti xibaar daal dinañu contacter Atalanta ci ki nga xamante ne mooy latéral gauche allemand bi nga xamante ne mooy Robin Gosens moom sax jamono kayiti xibaar yaa ngi wéral ne mu ngi évoluer ak mu ngi jouer ak ñii di waa Allemagne ci li nga xamante ne mooy ci Euro bi waaye ñii di waa FC Barcelone jamono yi contacté na ñii di Atalanta ngir war a mën a signé kii di Robin Gosens daal di koy jëlee foofule ca Atalanta. bu ñu xoolee nag match yi nga xamante ne mooy xewoon ci bëccëgu tey ji ñeent match xewoon na ci groupe B la woon ak groupe C bu ñu xoolee nag groupe B ñi nga xamante ne ñoo di Belgique ñoo dal di jeexal ci bopp classement bi am nañ lu toll ci 9 points groupe C nag bu ñu xoolee Hollande ñoo ko jeexal ak 9 points ndax ñoom seen ñetti match yëpp la ñu dal di gagné balaa ñu ñëw ci loolu sax ñu jox lay résultat wu match yi Ukraine Autriche daf ko dal di dóor 1-0 Autriche moom daal dinay qualifié Macédoine nag moom ñàkk na troisième match bi nga xamante ne xewoon na digganteem ak Hollande ndax Hollande daf ko dal di dóor 3-0 bu ñu xoolee nag Russie moom Danemark daf ko dóor yu métti 4-1 la ko dal di dóor waaye nag Finlande moom Belgique moo ko dal di dóor 2-0 groupe B bu ñu xoolee Belgique moo nekk ci bopp classement bi gannaaw bi mu jeexalee ñetti match yëpp daf ko dal di gagné am 9 points Danemark nekk ci deuxième place bi am 3 points waaye nag ñi mu ci àndal ñëpp kenn ku nekk ci ñoom 3 points la dal di am muy diggante Finlande Russie ak Danemark waaye ki nga xamante ne mooy Danemark moo am goal différence bu baax jamono yi moo nekk ci deuxième place bi Finlande day xaar Russie moom daal dinay toog jamono yi bu ñu xoolee groupe C Hollande moo dal di jeexal bopp classement bi ak 9 points ndax ñetti match yëpp daf ko dal di gagné Autriche moo nekk ci deuxième place bi moom am lu toll ci 6 points tey jii gannaaw bi mu dóoree Ukraine waaye nag ñi nga xamante ñoo ne Macédoine ñoom daal dina ñuy toog Ukraine moom day dal di xaar ci li nga xamante ne mooy résultat match yi di ñëw kon daal ci gàttal jamono yi tey ji ñaari équipe ñoo dal di qualifié directement ci groupe C muy Hollande ak Autriche groupe B bu ñu xoolee Belgique ak Danemark ñoom ñoo dal di qualifié directement ci huitième de finale yi